ak jàmm mbokki internetu Les Infos TV nii nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu bëccee del si ànd ak yéen comme niñ koy defee dañuy dikk ak yéen ci clash bi nga xamante ni mën nañ ko tuddee jamono jile mu ngi dox ci diggante Thiat bu Y'en a marre ak Nit Doff ndax ci ak fàttali kii di Thiat nag bu Y'en a marre jamono jile nag moom dafa daal di am taxawaay boo xamante ni mën nañ ko jàppee sax nekk moom nee na dafa jàpp ne daal taxawaayu révolutionnaire dëgg la taxaw ngir xeexal askanam waaye itam di alerter li nga xamante ni jàpp na ne daal ñu ngi koy def te jaarul yoon moom daal jàpp na ne lii lépp mooy nekk yitteem saa su nekk waral mu cay daal di taxaw jamono ji nag daal dinay génne ab son boo xam nga ko tuddee mise au point kenn ku nekk xam na ne Thiat moom yàgg nay génne ay son waaye rawatina nag ci gouvernement bii nga xam mën nañ ko tuddee gouvernement wu président Diomaye Faye régime wu président Diomaye Faye ginnaaw ba mu dikkee moom mii mën nañ ne génn fi ñaar ba ñetti son ndax génne woon na fi son boo xamante ni mu ngi ko jagleel ñi nga xam ñoo nekk ci presse bi génne itam son boo xamante ni mën nañ ne jagleel na ko projet bi nga xam mooy Pastef doon ko déroulé di ko wax saa su nekk cette fois ci nag daal na dikk ci mise au point boo xamante ni nag daal na koy amal moom mii di Thiat bi lay son nag nekk son boo xamante ni mën naa ne moom bari na ay secteurs yu mu laal ndax sax li ci ëpp mooy kii di Ousmane Sonko ak ñenn ci ñi nga xam ne ay rappeurs lañu jamono ji nga xamante ni daal nañ yor nañu ay poste de responsabilité ci gouvernement président Diomaye wala sax ñu daal di ànd ak Pastef wala ñu nekk di défendre leneen loo xamante ni moom mii di Thiat wute na ak la muy défendre moom mu jàpp ne nag ñiile daal dañoo cuub seen drapeau maanaam daal la ñu doon woote lépp daal ndekoon du dëgg ndax dañ leen a jox ñu sax te ku xas sax daal dootoo mën a wax loolu daal moo leen dal fi mu toll nii mu waral nag mu dal ci rapport yu bari ba ci Nit Doff sax daal na koy jox wàllam ci mbir mi waral nag kii di Nit Doff moom daal nay réagir ci lu mu gën a gaawee ginnaaw ba nga xamante daal nay jot li li mel ndax moom sax daal dinay wax ne Thiat mi daal nekk na koo xamante daal doon na sàkku à ce que ñu daal di def benn clash boo xam ñoom ñaar ñoo koy def ngir ñu mayante xaalis waral Nit Doff daal di woon lànk ci lu ni mel wax ko ne ko man lu ma gëm laay def du ma def lenn loo xamante ni gëw ma ko ba tey nag Thiat moom jógul ca loola ndax moom itam mu ngay wéy di attaqué waaye itam di tàkkale ñenn ci ñi nga xamante daal ñu ngi ci régime bi wala ñu ànd ak Pastef waaye itam bàyyiwul Ousmane Sonko moom daal na koy yàq lu ko neex moom comme niñ ko waxee naan guide de la révolution moom jàpp na ne sax Ousmane Sonko mu révolution wu suite boote la waaye nekkul benn révolution waaye itam nee na moom ñi nga xamante ñoo di ay xaritu Mélenchon nag kenn ku nekk xam na ko moom moo fi daan fësal borom ñaari tur yi moom daal nee na ay xaritu Mélenchon moom daggal leen rek la mën ci ñoom waaye bu dul loolu mënul leneen ci ñoom waaye cette fois-ci nag kii di Nit Doff moom daal na koy tontu ci ab page Facebook am moom mi di Mokhtar Gueye ñu gën koo xam ci Nit Doff moom nag nee na Thiat daf ko daal di woo ne ko kaay ñu combine def benn faux clash boo xamante ni daal dañuy mayante xaalis ma ni ko je n'ai pas mon délire loolu nekkul samay mbir je ne peux pas tricher man lu may def day fekk loo xamante ni dama koy gëm door ko mën a def moom loolu la ko tontu woon tout à l'heure maa ngi leen ciy dikkal waaye beneen bi nga xamante ni nag moom mi di Thiat moom mi di Nit Doff daal na koy wax kii nga xamante ni moo di Thiat ndax tout à l'heure maa ngi naan leen Nit Doff ak Thiat moom fi mu toll nii tàng na jër waaye Thiat daal dinay dellusiwaati nag ci benn poste boo xam ne nee na ko Thiat yow benn phénomène benn phénomène bu grave boo xam mu ngi ci biir réewum Sénégal di mbirum góor jigéen ñu me woo cee addu financement yi nga xamante ni ñeel ay ONG moo la jaral nga xotti say principe tayle sa askan tu joues au lion si kanamu ay nit yu jub di teewal dëgg mais yow jamono ji daal tu es un chihuahua devant les ONG kii la finance kon mu mel daal moom Mokhtar Gueye ñu gën ko xam ci Nit Doff daal nay dal ci kaw Thiat bu baax a baax moom jàpp na ne Thiat daal phénomène bu grave bi nekk ci biir réew muy mbirum góor jigéen kenn déggu ko mu àddu ca loolul nag ni génn ndax ay financement ONG yoo xamante ni moo tax daal moom mu daal di xotti li nga xamante ni moo di ay principe am di wax loo xamante ni peut-être sax moom mii di Thiat gëmu ko bu ñu sukkandikoo ci kii di Nit Doff moo ko daal di xamle waaye itam daal dinay dikkaat ci yeneen poste ndax moom xam naa ne génnewul son moom Nit Doff waaye nag la mu dugal ca la muy amal ca page Facebook am moom jàpp naa ne lekk mu doon ab son dëgg ndax daal dina ciy dellusiwaat ci nu mu gën a yaatoo soxal li nga xamante ni moo di son bi nga mise au point bi nga xam ne Thiat daal na koy génne moom nag nee na daw dem tëddi États-Unis lekk ba gonflé jamono bii ñuy xeex ak tayle sunu bakkan ngir libérer dëkk bi de la dictature nga bàyyi ba lépp jeex nga ñëw naan ma kaay ñu créer faux clash mayante xaalis cela
en dit long sur ta réelle personnalité kon mu mel daal nee na ko yow da ngaa dawoon dem foo nga xamante ni moo di États-Unis lekk ba gonflé ci jamono bi nga xamante ni ñun ñu ngi doon xeex ngir ñu ngi doon xeex di tayle sunu bakkan ngir libérer dëkk bi ci dictature yow nga bàyyi fi lépp nga bàyyi ba yëf yi jeex nag nga daal di ñëw fii di ma gëmal naan ma kaa ñu créer benn faux classe ngir ñu mayante xaalis loolu day wane ne daal yow mi daal lii mooy sa réelle personnalité kon mu mel ni daal ñoom moom ba tey classe ba mu ngay wéy di metti ci ñoom ñaar ndax nee naa la nit dof mu génnewul son waaye page Facebook moom mu nga cay tontu ki nga xamante ni moo di comment dirais-je moo di kilifa moo di Thiat nag ku ne xam ne moo kilifa ñoo àndoon ci Y'en a marre waaye day mel ni kilifa jamono jile moom daat nay pas génn mais actuellement mu ngi ci beneen chemin boo xamante ni peut-être wute na lool ak fii nga xamante ni jamono ji fa la Thiat nekk kon daal la ñu mën a jàpp mooy Thiat mission point bi daa tëjee classe yenn ci ay rapports yi nga xamante ni jamono ji jàpp na ne ay rapport lañ yoo xamante ni dañ leen a jox ñu lekk waral mënatuñoo wax cuub seen drapeau ba xotti seen ay principe loolu nag kii di daf bàyyi mu sedd benn yoon nee na ko yow mii daal yaa cuub sa drapeau yaa xotti say principe ngir ay financement ONG loolu la ko kii di nit dof daal di xamal ci jamono jilee nga xamante ni moom Thiat daal nay dal bu baax nag ci kii di Ousmane Sonko ak la caaju kon ñu ngi leen di jaajëfal baax loolu moo fi gën a fës daañu ñëwaat ci yeneen xibaar incha allah ci nu mu gën a yaatoo abonné leen ngeen partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot waaye itam mu gën a yaatal li nga xamante ni moo di liggéey bi jërë ngeen